waa ji dama ko wax ni ko sama sunguf yi may joxe du bokk ak yeneen sunguf yi mën nañu sax bokk garab mais xam naa ni ma ci sonne ak ni ma ci saytu ala kulli xaal soo ko jëlee foo mënti jaar daa am résultat bu soobee yàlla te mooy sungufu ndoxu siti ak kuli ak sedd yooyu yëpp waa ji dama ko wax ni ko maanaam képp ku ma ko defal nga dem uti beneen sunguf nga jëf ñaari sunguf yooyu kee di naan bale kee ñoom ñaar du ngeen bokk ndax sunguf maanaam du ma ko jënd ci du ma dem di jënd ci ñay jaay sunguf damay dem ñu utal ma defar ko loolu laa óolu. amoon na nag tey nag ma dugg ci benn njariñ boo xam ne mësoon naa leen ko fi andil yàgg na mooy secret bu rëy bi nga xam ne sëriñ boo ko tudd mu ni waaja wax na lu ëpp ala kulli xaal xam-xam dañ koy wax rek ndax bare na lu maanaam xam-xam bii liñ ciy wax danañ la wax loo mën a jëriñoo moo mbaane nag xaqiiq ba dëgg nag ci biir néeg lañ koy wax wante nag boo ñëwee di toog ci rajo am ndax xam-xam boo gis dafa am mbiir mbitti xam-xam amul benn façon am na mbiir mbitti maanaam am na lu ñuy loo xam ne mën naa feeñ ba ñëpp di ko gis mais am na loo xam ne nag ku weetul doo ko am su ko defee kon ñiy déglu kayfiya boobu suñ déggee ñu muy waxee ñu xam ni am na fu ma yem ci wax ndax dafa war a feeñ mais am na loo xam ne nag ab wéetaay moo tax doomu aadama mën ci war a mën a jëriñu nga ne mooy lan mu ni faidatun kayfiyatu istimaal ismullahi al a'zam fi tariqi al awliya wal ulama bila qaatim wala xalwa wala sawmun wala waqtun wala saatun wa hiya samaniyatu xuruf maanaam lan la boroom xam-xam bi wax dafa ni njëriñ a ngi mii boo xam ni ku ko def muy turu yàlla wu rëy te léegi waxoon naa leen ni turu yàlla bu tuuti amul nit ki mooy rëy wala mu tuuti mais turu yàlla moom turu yàlla wu màgg la rek fi tariqil awliya boo fekkee dangaa bëgg a bokk yàlla boole la ci góoru yàlla ya nga bokk ci góoru yàlla ya fu ñuy nase nga xam ko yàlla di la xamal lu bare lu war a rot ci kaw jamono lu bare nga di ko wax tey nag nga nekk nag nit ku téye làmmiñam te bañ di nettalikat ndax dafa am boo demee ba am kashfu am na màndarga boo xam ni mooy dafay feeñaale bu feeñee ci biir kashfu bi boo xoolee dañ naan la lii bu ko wax loolu lay tekki am na lu xam ne nag bu fekkente ni feeju ci mooy loolu am nga droit wax ko moo tax loolu mooy tariqatul awliya wal ulama ak boroom xam-xam yi doo ci xaatimante doo ci duggante xalwa doo ci oorante doo ci wut waxtu sàngam ak waxtu sàngam nga ko war a def yooyu yëpp amu ci kon dafa mel na bu am facilité la bu yomb muy yaa am laxalama hudd su fekkee dangaa bëgg loolu ñuy tudde koppar ñu koy tudde al fulus ci xaalis ci arab fulus gaañu nag al fidda xëy na moom la ñu gën di wax xaalis mais fulus mooy koppar mooy xaalis su fekkee yàlla ngi def nga bëgg a am xaalis mu yomb la dangay def yaa am laxalama xudd ñaata juróom-ñeenti junni ak juróom-ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñeent 9744 ma di leen xamal nag ni dog bi li mu wone mooy liggéey ko mook gas jamaa ñooyam
gas jamaa wala nga gas urus boo demee ci béréb boo xam ne wóor na la ne am na urus am na jamaa nga di fa gas da nga am wante itam nag bala ngaa am sonn de loolu la dog bi noonu la njëkk andi moo tax bépp nombre bu ñu leen jox yéen ñi may déglu bépp nombre bu ñu leen jox chiffre 9 njëkk ca nekk ca bopp ba kooka bala nga cee am il faut nga sonn boo ci sonnul moo tax toujours bu ñu la joxee turu yàlla da ngay xool boo xoolee lim bi rek bu fekkee lettre 9 moo njëkk numéro 9 moo njëkk ci première lettre ci première lim bi na nga jàpp ne lim bii kat maa ngi ciy dugg mais dana durer il faut ma sonn ci njëriñ doog a génn looloo tax moo tax xam ko dafa baax buñ la joxee nga daal di xool ne kon kat kii xam naa ne 9 bi ci jëkk mooy wane ni moom naa góorgóorlu bala ma ca jot il faut ma ñaq kon yaa am laxala ma xudd koo xam ne bëgg nga fiddat xaalis yomb la lool dootoo banque tey faj sa aajo te doo sàcc doo jaay drogue doo doon ab trian doo trafiqué xaalis bu mu lay ñëwal ci voie normale lay ndikk moo xam yàlla xiirtal la liggéey nga def ko mu ubbeeku wala doom aadama toog ba ca kanam mu yéene la alala may la loo xam ne mën nga ci jaare tedd ba faaw ci voie bu ci yoon wu normal lay jaare mais du yoonu drogue du yoonu trafiqué du yoonu njuuj njaaj du yoonu jaay loo xam ne dafa xaraam macha allah wante nag li ma leen wax nag bala cee nit a am il faut nga sonn ci nag ndax lettre bi mu njëkkee mooy wane ne doowul ne da ngay dóor rek mu ñëw il faut nga dóor bu baax ndax kuñ jox martu ni la tojal ma miir bi boo gaawee sonn miir ba du toj mooy da ngay dóor rek te muy martu bu am doole di dóor bu baax bu yàggee miir ba toj su ko defee na ngeen dégg wax ji noonu kon yaa am laxala ma xudd wax dëgg yàlla benn baat la di juróom-ñetti xaraf nga dóor ko ci 9744 9744 waxtu woo ko mën baax na tabarakallahu su fekkee nag nit ku bëgg soxna la pourtant soxna jara ñaan nit ku bëgg soxna la waaw dafa tombe déedéet dafa tombe de bu fekkee nit ku bëgg soxna la moo xam ku góor moo bëgg jabar ju baax wala jigéen moo bëgg jëkkër ju baax daf koy sikkar yaa am laxalama xudd juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett 968 978 juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett koo xam ni da ngay ñaan yàlla mu may la soxna bu baax wala jigéen buy ñaan yàlla mu may ko jëkkër ju baax da ngay sànni rek bul tànn da ngay wax ne yàlla tànnal ma ku baax am na ci góor ñi nga tànnal ma góor gu baax wala yow góor gi nga ne yàlla tànnal ma ci jigéen ñi am na jigéen ju baax tànnal ma mais bul ne may ma diw óorul ndax diw moom a ngay ñaan mën nga koo takk mu ñëw mu nga fekk ci moom ay jikko yoo xam ne boo yëgoon doo ko ñaan kon nag waxal rek yàlla tànnal ma kon looy wax ngeen yaa am laxala ma xudd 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 moo xam nag waxtu woo ko mën rek nga di ko def juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett mooy 978 su fekkente ni da nga bëgg am ay jur maanaam koo xam ne yow am ay xar am ay nag am ay ginaar ñi nga xam ne dañuy yar ay nag di yar ay ginaar tabarakallahu nga xam ne dañuy seen dafay gën a yokku kon bu ko réew mi yëpp doon def dootuñu tënkoo ci ni nag yaa ngay maanaam xar yaa ngay jóge Mali wala ma ngay jóge Mauritanie kon Sénégal gii danañu am ay xar bu dootuñu soxla jéggaani tabaski fenn tabarakallah te dañuy nag yi dañuy bu dee nag dafay bari soow bu dee xar dafay bari soow bu dee bëy dafay bari soow su dee ginaar dafay mën a nen ak ay naat yooyu yëpp soo ko bëggee rek dil sikkar yaa am laxalama xuddu ñaata junni ak téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett 1158
yaa am laxala ma xudd soo koy def am jur daf lay yomb am na ñoo xam ne seen àdduna soxla wuñ ci lu dul yar jur suñ koy def rek ala kulli xaal daf leen di yomb am na nag ñoo xam ni ay góor yi diryanke lañu góor yi diryanke nga xam ne yow diryanke nga mooy nit koo xam ne dafa bëgg di sol di summi rek tisi bu mu sol bu beneen yoonee mu sol bu ko gën a rafet dàll wu mu sol bu beneen yoonee mu sol bu ko gën a rafet tey diw yaramam ba muy rafet lool di peñe karawam ba mu macha allah ku ko bëgg nga xam ne ku la gis danaan seet ku la gis rek sopp la man daal diw dama koo bëgg waaye ndax dafa yiw ku bëgg a mel noonu nooy def mu ne da ngay zikkar yaa am laxala ma xudd 1218 junni ak ñaari téeméer ak fukk ak juróom-ñett 1218 yaa am laxala ma xudd kooku mooy ki nga xam ni foo ko fekk mi ngi toilette di xeeñoo parfum yu neex di sol dàll yu rafet di am diwu yaram boo xam ne sa yaram foo ko gis dafay nes-nesi tabaarakallah di diw sa karaw ba muy biree di leer di nes-nesi koo romb rek daf lay fan bëgg la lool tabaarakallah ndekete yow tur yàlla moo ko yëkkati foofu moo tax dee dem àjjana rek a ciy tegu nag su fekkee nag nit la koo xam ne yàllaa ngi dogal mbay kese la soxla mbay te mbay nag mooy dundal réew mu la raw ci mbay raw na la ci zaahir raw na la ci baatin te dootu la jot mukk réew bu am mbayam doxul buñ ko dimbalewul saraxuñ ko waa réew ma sonn soo bëggee mucc ci sarxu ak dimbalante ak ñu xoj la ba pare lebal la loo xam ne daanaka lañ la koy lebale dana la metti lool pexe amul soo ci bëggee génn mooy dil sikkar yaa am laxala ma xudd ñaata 1278 79 99 1299 junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent loolu lu muy tekki mooy lii moom boo ko xasee ba sikkar ba mu bënn dootoo ko ñàkk mukk ba ci say sët daf leen di topp fuñ bayee rek am ak lan nga ne yaa bu fekkente ni yaa ngi nekk nit koo xam ni da nga am ba nga bëgg am ay taalibe moo xam sëriñ am na sëriñ yoo xam ne buñ sañoon dañuy bari ay taalibe ndax bari ay taalibe kat sag la ci sëriñ mi ngi mel na commerçant bu bariwul marchandise su ko defee nag sëriñ bu bëgg a bari ay taalibe wala ku ubbi école comme ñi xam ne dañoo am école privée moo xam ña ca daara ya la wala ña ca tubaab ba la ñu bëgg am ay taalibe ay ndongo yoo xam ne dañ lay jëriñ ndongo yu lay jëriñ lay wax mais waxul mbooloo mu bari rek te di la sonal déedéet saa su la waxee rek lim lay indil moom pour lu lay jëriñ la wax mais waxul pour mbooloo mu bari mu ne kon nooy def da ngay zikkar yaa am la xalama xudd 1308 junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñett 1308 su fekkee nag dangaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne dañuy am information bi jóge ci kaw information boo xam ni direct lay doon bu jóge ci kaw lu war a xew ci kawnu bi lu nekk ci aalamul mulk aalamul malakut aalamul naasuut lu nekk ci aalamul kurubiyun lu nekk ci aalam zawabi lu nekk ci aalam ardu simsim su ko defee aalam yooyu yépp su yàlla dogalee nga bëgg ca am xam-xam ñu di la ci dee ginnaaw boo maandoo te fonk julli juróom
ndax doom aadama bu amul julli yu juróom information bu jóge foofu du ko am mën na am information nag mais mën na nekk bu seytaan mais su fekkente ne nag bëgg na am information bu leer dafay taqoog dafay fonk julli yu juróom di julli ci ay waxtoom mais nag yaa am la xalamu xudd lay jël 1358 muy am information boo xam ne directement ci kaw lay jóge nee na su fekkee yàlla dafa dogal muy nit koo xam ni dafa bëgg yàlla musal ko ci pexem jinne ko bon am na yu bon te saay-saay su fekkente ni bëgg na yàlla musal ko ci pexem jinne yu saay-saay yi jinne yi nga xam ne ay yéeféer lañu jinne yi nga xam ne ki ñu bañ mooy képp ku xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa soppe dangay zikkar yaa am la xalama xudd 1218 pii ngay zikkar 1218 bokkul ak 1358 1358 mooy koo xam ne dafa bëgg a am information bu nekk ci kaw su fekkente ne nag da ngaa bëgg a mucc ci jinne yi da nga koy zikkar 1218 mu ngoog 1218 yaa am la xalama xudd boo ko defee yàlla daf lay musal ci mbooleem jinne ju saay-saay ak nit koo xam ne nit ku saay-saay la ku soxor koo xam ne benn problème la am muy jóg pour yàqal la rek su ko defee nag su yàlla dogalee ma bëgg a andi nag loo xam ne sax xam naa am na loo xam ne moom duma ci yem ci wax duma ko lii moom waxuwul xam naa taalibe da ngay am jumtukaay yoo xam ni danga naan lii de xam naa ni moom yor naa ko mais duma ko wax mag ñi dañ daan def bu ñëwee di la jàngal demee ba kii dañ naan la kaay dugg ci biir néeg bi ngeen dugg ci biir néeg su ngeen duggee ci biir néeg mu ni la defal nangam def nangam nga ne ko pourtant daan naa ko def mu ni ko defal rek te bu ci boole coow nga daal di continuer def nga dem ba ca kanam nga gis yàlla daal di indi ay xéewal tabaarakallah tey nag maa ngi bëgg a dugg ci saar wu rëy wu ñu tuddee al ixlaas su ko defee nag may nuyu sama xarit saw ixlaas di nit ku baax di nit ku yàlla baaxal di nit ku yàlla defal xol bu yaatu te muñkat te ku jaar fu bare maa ngi moom ndeysaan keroog bañ xamante ba léegi jikkoom jëm ma wonoon benn soppeeku wu ci yenn saa yi sax man mu jàngal ma nu ñuy muñee ndax yenn saa yi mu wax ma loo xam ne man duma ko mën a muñ bismillahi rahmaani rahim yi gis nga mu ni ku bëgg a am alal moom nag daf ko tembreel nee na ku bëgg a am alal ci benn guddi waaw dangaa jaaxle xam nga kooku nu muy am suba nee nañ la suba am nga bor boo xam ne boo ko andiwul dañ la yóbbu police wala gàcce am nga jaaxle loolu mun a tëdd nelaw mu ne am nga pexe mu ni pexe mi mooy lan mu ni defal lii bu dee bor bu mënti doon moo xam boru lu yaas la moo xam bor la boo xam ne dañ moom daal bu amul gàcce am nee na def ko ci benn guddi gi toog bu subaa sa aajo faju ba nga bég mu ne nooy def mu ne dangay julli ñeenti rakka mais nag yaa ngi koy def salaatu nuur doo ko def as-salaatu samdaniya yaa ngi koy def as-salaatu nuur
salaatu nuur mooy da ngay def fatiha la ma leen doon wax loolu bépp julli gu amul fatiha baaxul te li yàlla jaamu yàlla gën a sopp mooy julli te julli gu amul fatiha baaxul kon kay loolu mooy wane ni fatiha gën lépp fatiha benn yoon ixlaas 10 nga ñëwaat def fatiha benn yoon maanaam nga ñëwaat def fatiha ñaareelu rakka 20 daal di sëlmal daal di jógaat kàbbar daal di def fatiha 30 daal di jógaat kàbbar def fatiha 40 loolu mooy salaatu samdaniya mooy salaatu nuur bu dee salaatu samdaniya nag dafay toujours dafay ëpp benn léegi nag nga daal di def laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azimi laa ila gis nga mbir mu rëy ngi nii boo koy def même boo jàkkaarloog jinne nga jël sa baaraam bi gën a ndaw baaraam bu ndaw bi nga di ko joxañ naan laa xawla wala quwwata illa billahi ali al azim nga tase jinne boo ko waxee bu dawul dafay tàkk wala lu lay jommal lu mënti doon loolu nag dama ko ëndaale mais loolu taxu koo jóg pour ki am problème laa wax nga def laa xawla wala quwwata illa billahi ali al azim téeméer yoon laa xawla wala quwwata moo tax booy xas ba bokkul ak ma wax ni boo tase woon ak ay agresseur ñu bëgg laa sonal ay bandi bu la neexee rek da ngay dox bu dëgër wutew ñoom karamallahu wajha boo ko yàggee rek ñu daw wala mën nga ko wax ba ñu yore ngànnaay nga nangu ko ci moom da nga koy hypnotiser dootul mën a def dara bu dee laa xawla wala quwwata nag sa baaraam bu ndaw bi nga taseeg jinne ju la bëgg a jommal wala cheytaan nga naan laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim laa xawla wala quwwata illa rek waaxu nag jublu ko bu yàggee dana yuuxu wala mu tàkk daw te bu demee dana feebar te bu demee dafay wax ne dafa taseeg doomu aadama secret doomu aadama moo ko dugg buñ ko fajul bu dee jinne buñ ko fajul mu faatu wala mu dof dañu jàpp ni jinne rek mooy dofloo nit mais nit dafay dofloo jinne bu taseeg doomu aadama dafa yaakaar ne jinne ñi daf ko jommal ndax dafa ne mes mooy dafa tiit ndax doomu aadama dafa am secret bu nekk ci moom boo xam ne chaleur la bu nekk ci moom bu jàkkaarloog jinne loolu bu attaqué jinne daf koy gaañ moo tax jinne bu gisee nit rek dafay daw bu àggee nag dafay daal di daanu ñu ne lu ko dal mu ne dafa taseeg nit ki itam moom itam daw uti ay mbokkam lu ko dal ñu ne dafa taseeg jinne ñu naan jinne bon jinne yeneen nit a bon gis nga moo tax dama ni nit xamul boppam nit bu xamoon boppam du ragal kenn ku dul yàlla su ko defee nag laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim ngànnaay lu rëy ngoogu gis nga boo ko bindalee sa doom ab téere bindal ko laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim ab téere ñii bu agresseur maanaam yàlla dana ko ci musal accident oto yàlla dana ko ci musal balle perdue yàlla dana ko ci musal bu demee université problème bu ca mën a am ak ñu naan ba yépp yàlla dana ko ci musal foo ko yónni bu demee dana dellusiwaat ci jàmm benn góor nee na ma doom ma ne ko mu ni ma laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim ma ne ko waaw mu ni ma boo jaaroon ci géttu gaynde yu xiif soo leen jubee ñoom ñépp naan bàpp kenn du jóg lu ŋaawul du màtt ma ni ko mu ni ma waaw mu ni ma doom laa xawla wala quwwata doom aadama bu ko xamoon ba xam sekkereem dëgg fu jinne nekk nga toxal ko te ñun xam nga ayatul kursi yu bu dee ayatul kursi yi nag su fekkee danga ci bëgg a lakk jinne boo agsee ci allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu laa taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard man za lasi yashfau indahu illa bi idnihi yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa wasica kursiyuhu lsamawati wal arda wala yuuduhu xifzuhuma ngay téye nag foofu nga koy seere rek
wala yuuduhu xifsuhuma wala yuuduhu xifsuhuma wala yuuduhu xifsuhuma boo ci taxawee rek bàyyi woo bu yàggee jinne ji dana xaacu wuuxu ba jinne yëpp dégg ko ñu ne ah diw dem nga ca problème kuy dem jinne ji ñëw daw du ñemee agsi ku dem dee jinne ji yëpp ku ñëw dana ne ku dem dee mais boo yemee ci ayatul kursi rek seytaane dafa bare doole dana ci jéem a def pexe su fekkee nag dangaa nekk bëgg mucc ci ayatul kursi yu dëgg mucc bu dee kër gooy fanaan wala néeg booy fanaan dangay génn ci bitti tibb ci suuf ci sa loxo dugg ci biir néeg bi jàng ayatul kursi yu gëmm jàng ayatul kursi yu xippi gëmm ayatul kursi yu xool sa benn bët daal di jël suuf soosu ëf ko sànni ko ci bitti gis nga néeg booba jinne yi ci Sénégal ak ya ca Inde ak yépp bu ñu ñëwoon mënuñoo fexe ba dugg ci néeg boobu. da nga koy sànni ci biir wala ci bitti. ci bitti nga koy sànni dama ne da ngay tibb suuf boo tibbee suuf ca bitti ngay génn bitti kër ga laa wax waxuma bitti néeg ba de bitti kër ga kër googu duñ fa dugg boo ko defee ci bitti kër gi néeg boobu duñ fa dugg léegi nga dem ba ca bitti kër ga maanaam ca mbedd ma bokk nga tibb fa suuf ñëw dugg sa kër dugg sa biir néeg tari ayatul kursi yu xool tari ayatul kursi yu gëmm tari ayatul kursi yu xool sa benn bët daal di jël loola nga ëf ko ci suuf soosu nga génn sànni ko ca mbedd ma. léegi soo xoolee sa benn bët jarul xool ak beneen. déedéet benn bi baax na soo ko sànnee foofu moom ala kulli xaal moom jinne yi ca Inde ak ya ca yëpp bu ñu ñëwoon pour wër sa kër kenn du ci dugg te jinne yi bu gaawu la dem ba fajar jot bu demee dana feebar ku dem nag ca fajar jotagul dara du la dal mais jinne ju fa fajar fekk da nga feebar te su boobaa dañ naan ye Pa Ousmane moomu nañ ko muslu kooko moom xel xalaatul di ko laal mbokk yi kon la ma waxoon ni ku bëgg am wërsëg dangaa am problème bu la jaaxal lool te suba kët am naa problème boo xam ne bu subaa bu ma xëyul moo xam ngénte la am ndax am na ñoo xam ne seen problème mu ngénte dana leen indiqué loolu ñenn ñi muy problème mu céetal ñenn ñi muy problème boo xam ne luyaas la borom kër gi amul kersa te fas yéene la toroxal yaak sa njaboot wala mu jéem a dem OUC te yow yàlla dogal na dangaa amul jaaxle lool ak yeneen i problème yoo xam ne bor la boo xam ni xamuloo foo koy jëlee mu jaaxal la nee na ci genn guddi gi ngay def lii nga ni looy def da ngay julli ñeenti rakka bu njëkk ba nga tari fatiha fukki xul huwallahu ak benn nga tan fukki xul huwallahu rakka ñaareel ba nga tari fatiha ñaar fukki xul huwallahu rakka ñetteel ba nga tari fatiha fanweeri xul huwallahu rakka ñeenteel ba nga tari fatiha ñeen fukki xul huwallahu daal di sëlmal boo sëlmalee nga def ne laa xawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim laa xawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim nga wax ko téeméeri yoon daal di jàng nag qul huwa allahu ahad allahu samad juróom benn yoon qul huwa allahu ahad qul huwa allahu ahad qul huwa allahu ahad qul huwa allahu ahad juróom benn yoon daal di jàng allahu samadu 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 da nga ko jàng lim bu bare nag 4 junni 4 téeméer 4 fukk juróom benn juróom ñeen waaw da nga koy def 4 junni ak 4 téeméer ak juróom benn fukk ak ñett 4 junni ak 4 téeméer ak juróom benn fukk ak ñett 4 junni maanaam 4463 4463 allahu samadu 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 allahu samadu
soo amee loon na nga jàng lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad benn yoon mu daal di jeex. su ko defee nag nga daal di ñaan yàlla sa aajo. booy ñaan yàlla sa aajo nag nga tàllal sa ay loxo xamal ko kat yàlla maa ngi lay ñaan nangam ak nangam ak nangam ak nangam. ñu ne nag bëgg nañu bala ngay tàmbale zikkar boobu ci ixlaas bii na nga jàng na nga bind sooratu ixlaas 20 yoon ak ñaar